bismillaahi ma way fi sët ci Seex Mustapha doomi Sëriñ Aliyu di sibtu Seex Mustapha bismillaahi ma way fi sët ci Seex Mustapha doomi Sëriñ Aliyu di sibtu Seex Mustapha alhamdulillahi nun cant war na noo kan la amee balla ay sa sigil nganu Sëriñ Seex Aliyu kawe ca kaw karim la moo bëri xam-xam bëri baatin kamal la dërëm boole wu ko kaw nit moo gore am yitte am ngor balay sa moo bari le du xaar kenn ca lam war a def ca saasa lu ñëw mu def ca lam war a def fa saasa ndoxum tuubaama def na ca jalooreem kenn mënu ko jam balay sa moo am manoore jaaraama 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 sibtu Seex Mustafa am nga ngërëm ca sa maam ja Seex Mustafa siggi nano sagu nanu noo ngi sak ngërëm lu wér loo xam ne duñ ko sikk dem naa tukaar man yennu naa fay daagu yow sa séréer saa ngay jàng bay xandaañu am na ca ñoom ñoo xam ni tuubu nu woon yow Sëriñ Seex Aliyu yaa tax ba dootu nu bon defal nga leen daara ki jumaa nuy julli sikkar sa xasida yaa ngay jolli defal nga leen daara ki jumaa nuy julli sikkar sa xasida yaa ngay jolli jaaraama Seex Mustafa samaam ja ndax loo fi gis moo ko waajaloon saa waaja jaaraama Seex Mustafa samaam ja ndax loo fi gis moo ko waajaloon saa waaja tindoodi ak daaru naymi ñoo am ndam ndax seen sëriñ ba balla ay sa moo am jom tindoodi ak daaru naymi ñoo am ndam ndax seen sëriñ ba ballay sa moo am jom moo doonu Seex Abdu Salaam moom Seex Mustafa na Yàlla fay ko may ko ngërëm ca Mustafa moo doon itam Seex Ahmadu Tindoodi te moo ko doon tey mooy borom Tindoodi moo doon itam Seex Ahmadu Tindoodi te moo ko doon tey mooy borom Tindoodi Sëriñ Seex Faatma la ni woowe baayam jël na jikkoom ya rangoo ko doon nu baayam Sëriñ Aliyu nag moo ko doon kamaal ba jël na médaille rangoo ko doon nu waaja jaaraama taawub Sëriñ Aliyu yaa njaboote bon nga njaboot gi booleeg tundu yeeti Tindoodi ak daaru naymi yaa leen boole njaboote yow balay sa yaa am doole def na Tindoodi jant bu leer tey leeral booleeg ca ñeer ba ca Ndakaar yu leeral dembalu ko dafa leer ga muy leeral la war a leer ca réew ma Mbàkke yaa ko leeral yow Sëriñ Seex Aliyu danaa la màggal ndax yaay ki màggal sa maam ja yaa ko sargal defal nga koy jumaate yaa ko àggal tukaara Tindoodi yàlla na nga àggale daaru nay mag yeneeni naal ba àggal yow kat sa yéene kon kat nu daal di màggal na Yàlla bàyyi laak saraki fi daarun naxay mag saraki di kaanu Sidi Birahim Mbàkke danga lewet yaatu am diine am ngor balay sak saajo li tax ma way la yow yaay ki ma temaandu sa mag ja mooy ki lay fajal saajo wax ko mu faj saajo ma may ma makaan
ca xusnul ma ba dootuma xaaraat ndax may liggéeyal Cheikh Moustapha di féete ci sama xol ak saa xel mi lépp yi féete taxawlu naa te xat mu naa man Maodo ma doon fi way borom ngërëm lee ka farlu na yàlla fay ko te may ko fan wu gudd ci barkeb Cheikh Moustapha Mbacké ka farlu amina amina ne leen amina wala nu mel ne Ahmadul Mamuna allahumma salli ala miftaahi daari salaam Serigne Cheikh Aliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér jërë ngeen